Sëriñ Mbay Jaxate nee na bul gis ku lay jeey ba tax nga gëm li mu wax yow rek a xam say ayib seetal na ngay defaroo. dellu wax ne ku regg yëg ko ku xiifit xam ne lekk lu tus bul diglu dof yi la naan la yaa regg kon nga loru. c'est-à-dire foofu Sëriñ Mbay Jaxate li mu bëgg a wax mooy. te boo ngeen déggee loolu tax Sëriñ Mbay Jaxate di ko wax waxu la nga déglu nit ñi lay nax quoi nit ñi lay wax yow yaa def nangam loolu sax ci la bokk ne te base quoi li ëpp doole mooy nit nga bañ a nax sa bopp comme si que ngay bañee nit ñi nax la di la wax naan yaa def nangam nga xam ne yow mi nekkul loolu yaa mën lii te fekk mën loolu yow si jëm bopp nga xam li nga mën ak li nga ñàkk mën aussi nga bañ tamit di wan nit ñi que ne man damaa mel nangam damaa xam nangam damaa mën nangam te alors que mënuloo ko loolu dafay nuru ko da ngay nax nit ñi mais naxuloo nit ñi sa bopp ngay nax bul di wane mukk loo nekkut bul di wax wane mukk loo yorut bul di wane mukk loo mënut loolu dina bokk ci lu lay empêcher lu yàq sa àddina bu fi nga war a yegg doo fa mën a yegg.